bismillah aoudu billahi min shaytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ya rabbana salli salaatan lam yurah naziruha wa mithluha laysat turah من القلائق على من فضل على جميعهم معا فضلا مع سلام لا يراه ولم يراه من الورى على الذي قد سيراه نور اللهم محمد والآله وصحبه في الحال والمآل حسبي الله من كل شيء الله يغلب كل شيء ولا يقف لأمر الله شيء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فيكم الله والله يعصمك من الناس السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk daara ji Madrasa Seyxuna Abdul Xadim ñoo ngi siyaar ñëpp te leen nuyu tey sant jégul te jël nuyu ak siyaar ak cant yi di ko teg ci loxo sëñ Xaadim Fall mu jot li ko mbokki daara ñëpp bu loolu wéyee gaaw ko nekk duna waxoon ne li ñu waxtaan ak mbokk yi di ko laaj ak ñoom day jëm ci wàllu laaj fur ci ay bis ñëw ngi leen ciy leer incha allah waaye bare booba tey nag dañoo bëgg indi ak laaya biir ndax at diina an nasiha diina laaya biirante la ngir yenn xew-xew yi faral di am ci jamono ci suñu yoon wi ci yoo xam ne léegi-léegi ay njumtale doon te lépp rek boo ko nu nga ko toppee day nduru lool ne li koy waral rek mooy umpale li taxoon jug sëñ bi ak lan ak njàngalem sëñ bi wala boog ñàkk caa jaar ñaari sax day mel ne itam bool na ci am léegi-léeg ginnaaw sëñ Abdul Ahad radiyallahu anhu laa waxoon ne sëriñ bi radiyallahu taala alayhi waxoon na leen ne leen dénkoon na leen ne leen saa bu ngeen demee melaw àddina nar leen a génn ci seen borom na ngeen ca delloo seen bopp te bu leen ko wàcc kon nag saa su ne loolu di ko dellu seeg fàttalee day jaadu te it moo tax ñu faral di seen ñëw ngir indi ciy leeral loolu dañ ci wax yëpp itam ci mbindum sëriñ bi lay doon dañ ciy indi loolu njëkk waxi sëriñ bi lañ njëkk indi mu yoo xam ju leer nañ joo xam ne nangu taawil te du leer nañ loo xam ne bu nga xasee xam rek ku ci nekk ci ñun dana xam bu leer li sëñ bi indi bu ca lees nag mu xool ci boppam bu ca nekkee moo xam ne mu gën a dolli gën a góorgóorlu sant yàlla bu ca néewut moo xam ne néew ko ca na ci jéem a nekk wala bu ca nekk ko itam moo xam ne mi ngi ci bakkanam waaye néew ca bu mu teekee ne nekk ca moom ndax loolu léegi-léeg bu doon jafe-jafe muy nit ki sa ñàkk a nekk ci yoon bu mu la tee wane yoon wa nag ndax boo nekkul ci yoon loolu sa diggante ak sa bopp la ëllëg yaa koy lijjanti sa bopp waaye boo nekkul ci yoon ba noppi nag gàllankoor keneen ku nekk ci yoon ñaari jafe-jafe ngeen boole boo ëllëgee jafe-jafe sa dëngat ak bopp googu yi ak dëngal ki nga dëngal kenn loolu xoon jox ko dollu waa dollu googu muy sànk ba noppi di sànke loolu moom ad dalal idlal boo boole moom ñaar ba ëllëgee ñaari duma la ko yàlla booleel ñaari jafe-jafe muy bàkkaaru boppam ak bàkkaarum ñooñee mu sànk te day indi xuloo ëllëg biñ ciy njëkk indi rek mooy bataaxel boo xam ne sëriñ bi da ko doon tontu kenn ci mag ñi ñaandoon ak moom mooy ki ñu daan dàkkantele nibra suñ jaamur muy sëriñ Mamar Sëy radiyallahu anhu wa rahima ba mu koy laaj mooy laajam bu gudd la rek waaye da ko ca laaj yu yitteel yu am solo yoo xam ne daanaka rek demee na jamono day dellusiwaat rek ak taarixu yahidu nafsa muy lim ko mi ngi taamu doon boobu bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi alhamdulillahi alladi qaala fi kitaabihi alxakim fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun wa baad faalam ayuha alcheikhu alqadim walqutbu alxakim annana natlubu minkum an tubayyina lana xaqiqata alsuluki waltariq duna aldununi walshukuk wa an tanfiya an qulubina sada aljahli walfusuqi walshirk xata numayiza bayna alxaq walbatil lianna fi jamaacatina hadihi kathirun jiddan wa awwal su'aalina laka hal anta fi waaxidin min almadahib alarbacati aw jaawazta tilka almadahib in qulta lana axastu aljamic fama xaaluna naxnu hal naqtafi bi aqwalika wa afcaalika kama anna alsaxaabata ridwanullahi alayhim umiru biliqtidaai bihi sallallahu alayhi wa sallam li qawlihi taala atiicu llaha wa atiicu rasul hal naxnu kahum fi dalik am la kama wajadna fi risalati wa nassi qalil am naxnu jamihan bila istisna nulaasimu xusna aldanni kama wajadna akaabira jamaacatina hadihi hum yaquluun inna xidmata alcheyqi tugni an alcibaada walcibaadatu laha surutun wa arkaanun wa hum yaquluuna ida shahidta fi xidmati alcheyqi fafcal ma daxatka nafsuka ilayhi ka nikaaxi ma fawqa alarbaati
wa adami salaati wa sawmi shahri ramadana wa tarki zakati wa jamihi al arkan wa hum faxalu dalika wa zaxamu annahum xabidun lak wala budda an tashfaxa li xidmatihim lak an tusa an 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 tusax an tashfaxa li xidmatihim lak wa asaluka aydan hal ahlul kashfi wal maarifati yarawna zawahir annas kama yarawna bawatinahum li anna kathir min annaasi fi hada alwaqti yazcumuuna annahum laa tadurruhum macsiyatun li annahum axsanu dannahum bika wa fiih man yaqul inna allaha taala qassahum min almacsiyati ma lam yaqussa gayrahum wa dalika amrun yujibu alxilaafa baynana jiddan wa ma almuxaalafatu bilmurtadaa walawlaa calimna anna almurida laa yaliqu bihi an yas'ala shayqahu amma fiihi suu'ul adab wal inkaaru laataynaa bi jamiici maa fiihi shukuukunaa wa ishkaalunaa wa maa qasadnaa fi haadihi alwaraqati ayyuha shayq illaa an tubayyina lanaa alxaqqa duuna albaatil wa an tashfiya suduura qawmin muuminiin wa maa daalika alaa llaahi bi aziiz wa in aradta lanaa aljawaab fi haadihi nashkuru bi adad falhamdu wa shukru lak wa illaa falhamdulillah. ci tënk gu gàtt ci wolof rek ñu ko tënk ci gàtt ci wolof gannaaw bi nga ko nuyoo gannaaw sa tàmbale ci tudd yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant yàlla daa indi ayib alquran lay taale ko ay waxam muy yàlla di wax ne na ngeen laaj ahlul kitaab ñi nga xam ne yàlla joxoon nañ téere ñu leeral ci mbirum Muhammad mi sallallahu alayhi wa sallam bi yéen ñi yéefar yeeg yooyu moom ko xamul laaj leen ñooñu buñ leen waxee la ca dëgg rek dañ leen wax ne kii dim nekk noonu la ndax ay mbiram leeral nañ ko foofee waaye maanaam day yóbbaale rek ko xamul laaj leen ña xam bu ngeen xamul rek léegi nag gannaaw loolu yow sëñ bi yow Seexul Xadim yow ko bu bari xikam bi noo ngi sàkku ci yow nga leeral ñu dëgg-dëgg sóobu ci yàlla ak yoonu yàlla ci loo ba njort bañ ci am ak sikki sàkk ñoo ngi sàkku nga dàqal ñu suñu xol nga dàq réer gu xumb gi ñuy dégg ak caay-caay yi ak bokkaale gi ba mu sori suñu xol bañ mën a xam dëgg ak bañ mën a ràññee dëgg ràññee caaxaan ndax suñ mbooloo mi kat loolu da cee bari lool laaj bi ma la njëkk a laaj mooy ndax yow yaa ngi ci benn ci ñeenti ngir yi wala boog jéggi nga ñeenti ngir yi boo nee ñi ngir yëpp nga boole kon ma laaj ne nun lan mooy suñ mbir ñun ndax dañ lay war roy ci mboolem say jëf ak say wax ni ko saxaaba yi nekk nga xam ne saxaaba yi ridwanullahi alayhim dañ leen dégale woon ñu yore ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñun dañu mel na ñoom ci loolu nga xam dañ koy roy ci lépp lu may lam jagleel rek wala déet ni ko fekk ci risaala xalil ak yooyu wala boog ñun ñëpp rek dañoo war a rafet njort ci yow dañoo war a taqoo rafet njort ci yow niñ ko ndax kat niñ fekkee dañoo war a taqoo rafet njort ci yow ni ko ndax suñ mbooloo mi kat dañ cee gis ñu bari ñoo xam ne ay mag lañ ci mbooloo mi muy fa mu nekkoon moom ñoo xam ne day am wax yu ñuy wax bokk na ci naan liggéey sëriñ day wecc jaamu yàlla te jaamu yàlla mu daa ay sart ak ponk te ñoom dañ naan boo tàmbalee liggéey sëñ bi wala boo nekkee ci liggéey sëñ bi rek di liggéey sëñ bi rek mën ngaa def loola sa bakkan woo mooy loola neex mën koo def ni ki takk loo ko ñeenti soxna wala bàyyi julli wala bàyyi woor wala bàyyi julli bañ a woor wala bàyyi asaka wala bàyyi mboolem ponk yi mu ne ñoom dañuy def loolu ba noppi di wax ne nag ne say jaam lañ ñëw te faawu nga ràmmu leen ëllëg ndax ñu ngi lay liggéeyal maa ngi lay laaj itam ndax ñuy kasu ak ñi xam yàlla te yàlla def leen kasu ndax dañuy gis bitti nit ñi ni ñuy gis seen biir ndax ñii kat ci waxtu wi nga may wax ak yow kat ñu bari ñoom ñii dañuy njort ne ñoom mooy yàlla du wàññi dara ndax ginnaaw seen njort rafet na ci yow rek lu ñu defati dara la leen du wàññi te am na ci ñoom ñoo xam dañ naan yàlla am na xeeti mooy yàlla yoo xam dañ koy jagleel ñoom bu ñu ko defee dara leen du wàññi bu kenn defee nag wàññi ko dara te loolu nag tax na ñoom fii dañuy juyoo maak ñoom loolu dañuy juyeelu lu bare bare te juyeele gënut doonu luñ gërëm bu fekkoon ne sax xam na bu dul ko nag li ma xam ne ab taalibe yellul muy laaj ab sëriñam loo xam ne xeeti ñaawi teggin da ci nekk wala lu nuru inkaar kon danaa indi wala xeeti sik saak ak yi ma bëgg ko ma ko leeral li ma jublu ci kayit yi ma biir na yow sëñ bi du dara lu may ka leeral ñu lan dëgg bañ xam dëgg ak caaxaan leeral ñu dëgg leeral ñu caaxaan boo defee saafara yenn xol yi ñi nga xam ne gëm nañ tàmmal leen ti nekk ca loolu nag moom yombut jëfewut yàlla lii daal mooy li ñuy sàkku ci tontu bi boo ñu ko defee dañu doon laa sant bu baax a baax doon laa gërëm bu dul loolu itam ñu doon lee sant yàlla bu baax a baax kon laajam bi ci tënk ci wolof loolu la ci gàttal wax gàtt bi ko sëriñ bi tontu itam sëriñ bi tontu gi ma tontu mooy bataaxal la bu gudd waaye ñu jaar ci baat yi moom tekk wax tënkaal ko ci wolof rek mooy sëriñ bi gannaaw bi mu tàmbalee ci a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim
waqad ahaadani llahu tabaraka wa taala min alshaytani irrajim wa min suui nafsi wa idlalali alhawa wa igwai alshaytan wa gururi dunya. bismillahi irrahmani irrahim. amal jawaab fi suali man qaal inna jamian natlubu minka an tubayyina lana xaqiqata alsuluki waltariqi duna aldununi ila axiri ma qaal fa kaana al axsanu an yasala an xaqiqati alimaani walislam walixsan fa inna macrifata almukallafi bi xaqaiqi hadihi almadkurati ahamu min mujawasatiha ila hadihi alashyaai allati lam yashumma raixataha mukallafun fi hadihi alazminati illa naadir. أما الجواب في قوله أول سؤالنا إلخ فإني على الشريعة المطهرة وعلى الحقيقة المنورة. فالشريعة المطهرة ما في الكتب المنزلة والحقيقة المنورة ما ثبت في اللوح المحفوظ سواء نزل به الكتاب أو لم ينزل به. فالذي أمركم به ربكم وأمركم به رسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وأمرتكم به التمسك بالظاهر الشريعة وهي السنة العرى فمن امتثل منكم فله ومن لم يمتثل فعليه. فالأوامر على ثلاثة أقسام: أمر من الله تبارك وتعالى بلا واسطة وأمر من عارف به سبحانه وتعالى وأمر ممن لم يعرف ولم يطلب المعرفة. فالله تبارك وتعالى أمرك لينفعك ونهاك لينجيك لا لانتفاع ولا لنجاة متوجهين إليه سبحانه وتعالى. والعارف أمرك لتنتفع معا ونهاك لتنجو معا. وغير العارف الذي لم يطلب المعرفة أمرك لينتفع هو ونهاك لينجو. والناس على قسمين: مقتد ومقلد. والمقتدي لا يخالف ما أمره به قدوته لكونهما على بصيرة من أمرهما، لأن القدوة يشاهد ويعاين بعين بصره ظاهرا وبعين بصيرته باطنا. وأما الذي يأمر بمقتضى النفس والهوى فلا عبرة به. والمقلد إن قلد معصوما فإنه يلقى ربه سالما. والشريعة المطهرة من البدع معصومة. والحقيقة المنورة بنقل من اللوح المحفوظ معصومة. وليس كل الناس في أحكام ذلك سواء. هذه حاصل الأجوبة. ومحل الإيمان القلب ومحل الإسلام الجوارح ومحل الإحسان الجميع. فاللائق والواجب عليكم جميعا مراعاة ما في كتب التوحيد الصحيحة وكتب الفقه الصحيحة وكتب التصوف الصحيحة بلا مجاوزتها إلى قصائص من اختصهم الله تبارك وتعالى مما نهى عنه وغيرهم. والله الموفق للصواب ومنه نرجو الرضا والثواب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. mooy bataaxalu tontu sëñ bi ku dem ci téereb biñ tudde min fatawa Cheikh Ahmad Bamba al Mbakki waajibatuhu wa nawasiluhu radiyallahu anhu te mbokk bu baax mu ñu Abdul Xaadir Buso de alaji Cheikh def ko tawaaratu reexan kii ko topp ko da ci fekk bataaxal boobu.